mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm naka ginaar yi mbaa digéré ngeen ko ci jàmm ak salaam yàlla ñu yàlla may ñu koy def ay ate yu bëree di leen fàttali rek nag émission nettali soxla na ay histoire yi nga xamante ne dafa intéressant histoire yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla day am ay leçon de vie day am ay njàngat ndax nag jaar-jaar boo gis ci àddina leçon la te nee nañu nit bépp jafe-jafe bu mu mës a dund ci àddina maanaam da ciy jëlee njàngat moo tax parfois nga def erreur boo xamante ne erreur boobu dina la sauver le restant de ta vie parce que nag di nga xam ne erreur bii nga def di nga ci jàngatee lu bëree ba bu ëllëgee la taxoon nga def erreur boobu di nga ko moytu bu baax a baax ndax soo bëggee duggaat ci li ni mel rek day mel ni erreur ba nga defoon moom lañ lay daal di tegal moo tax parfois ñuy wax àddina tolof-tolof baax na ci nit parce que tolof-tolof boobu ngay am mooy tax nga daal di ciy jëlee benn leçon boo xamante ne di nga xam ne kat lii ndekete boo ko defee lii moo la ciy daal di fekk nga jële ci leçon bu am solo ba bu ëllëgee di nga ko mën a moytu moo tax bu kenn réccu jaar-jaaram bu kenn réccu peut-être yenn nattu yi nga xamante ne moom la ko yàlla teg li ci des rek mooy nattu bu neex a nettali la ñuy ñaan yàlla waaye nag bu la yàlla tegee nattu ba nga génn ci situation bay toog di ko nettali santal nga ne alhamdulilah ndax naka nattu boobu ci boppam di nga ci jàngatee lu bëree te it boo ko partagé ak mbokku internet di nga partagé kook nit ñi ñoom tamit dinañ ci jàngatee lu bëree moo tax nag parfois ñu naan jaar-jaar rek boo gis a njàngat la yàlla nañu yàlla may nag mu nekk ay jaar-jaar yu neex a nettali yoo xamante ne buñ koy nettali dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin yooyu nag émission nettali soxla na ko bu baax a baax pour ngeen koy partager ak mbokku internet di mooy expérience yi ngeen daal di dund ci ay jafe-jafe histoire bi nag may waaj a indi benn xale bu jigéen la boo xam ne moom it jaar-jaaram ak waajuram bu jigéen ak ki nga xam ne moo di tàntaam bu bokk ak yaayam nday ak baay moom nag la fi daal di indi mu nekk tamit benn jaar-jaar bu xaw a compliqué ndax nag mbokku internet di càggante bi nga xam ne moom la ko waajuram bu jigéen a sàgganee tax na tey mi ngi dund lu méttee metti mbokku internet yi ndax da koo topp ba suñu jooni yàlla tey moom nag nee na yàlla dafa def bi nga xamee ne bi mu juddoo nee na yaayam daka daa di jël may ko benn magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay nee na nag bi ko yaayam mayee magam bu jigéen bi nee na mag bu jigéenu yaayam boobu di tàntam moom xale bu jigéen bi amul woon benn temps ndax bu xëyee day dem ca marché ba di jaay ay légumes nekk nag commerçante légume bu mag a mag ba nga xam ne naan dafa focusoon ci njaayum légume bi nee na nag daal di koy booleeg ay doomam yar leen comme ni ko yaayam yëkkatee jox ko waaye nee na moom nag mi nga xamante ne moo fa nekk yarluwaan tànta ji dugalu ko école dugalu ko alxuraan dugalu ko dara ba fii muy waxee ak ñun mbokku internet di nee na boo ko bindaloon turam ci feuille nga jox ko moo xam alxuraan moo xam français du la mën a wax ne kat lii sama tur la ndax naka jàngul benn jàng ba tax na nii xamul dara nee na nag yàlla daal dinay def mu nekk foofu même bu jàngulee sax yarin bi aussi nekkoon na yarin bu méttee metti ndax nag bu xëyee xale yépp dem jàngi moom mu toog ci kër gi def liggéeyu kër gi wala sax mu nekk ci kër gi rek di taxawaalu comme xale bu amul benn occupation bu mu def nee na nag mu dëkkee noonu affaire bi nekk situation bu metti waaye nag yàlla def na kër gi tamit nekkoon na këru famille nee na ndax tàntaam bi mi ngi fa dëkkoon ak goroom dëkk fa tamit ak jëkkëram dëkk fa it ak ay njëkkeemi tamit aussi indi amoon seeni ay doom daal di koy indi ci kër gi kon nag nee na kër gi këru famille bu mag la woon mais malgré këru famille bu mag la woon nee na kenn ku ne bu xëyee day dem bu demee nag comme moom xale yépp dañuy jàngi moom jàngiwul moom moo doon mujjee nekk ca kër ga di ko garder nee na nag yàlla def bu ñu xëyee tànta ji dem jaay légume goro tànta bi dem tool kii di jëkkëru tànta bi dem tool njëkke tànta yi nee na ñooñu moom bu ñu xëyee dañuy dem wuri fóot ndax nag dañ doon fóotaan di fayeeku mais par contre des fois ñu bàyyi fa seeni ay doomi sa suwaat ñu jàngi suwaat ñu toog ci biir kër gi nee na nag yàlla def benn jour yàlla def nag asamaan si xiin bu méttee metti nee na nag yaay ji bi mu ko bàyyee ci tànta ji dafa daal di dem Mauritanie bàyyi ko fii ci Sénégal ak tànta ji nee na benn bis nag asamaan si xiin bi métti lu ngeen di xamee Sénégal rek parfois day taw ay taw yu am doole nee na jour boobu nag bi nga xamee ne kii di tàntaam bi xëy na goro tàntaam bi dem na tool comme d'habitude njëkke yi aussi dugg nañu ci dëkk bi wuti ay fóot ñi nga xam ne ñoo di xale yi jàngi nañu nee na nag yàlla def moom kese ak benn doomu njëkke tàntaam bi ñoo desoon ci
kër gi. nee na nag asamaan si xiin ba mu yàgg di taw taw bu méttee metti ba mu yàgg nee na taw bi daal di arrêté. nee nag bi nga xamee ne taw bi arrêté na doomu njëkke tàntaam boobu daal di koy woo ne ko diw kaay ma yónni la. nee na nag mu daal di ñëw fekk doomu njëkke tàntaam bi ci biir néeg bi nga xamante ne fa la nekk di néegu yaayam. nee na mu egsi waa ji ne ko jottali ma verre yee ci sama kaw coiffeuse yaay bi nga doog a dem loolu laa la doon doyee. nee na mu daal di dugg jël verre yi daal di koy jox bay waaj a dem nee na waa ji ne ko toogal dafa am leneen lu ma lay wax. nee na mu daal di toog waa ji ne ko man de lenn rek laa lay doyee. nee na nag waa ji pussi ba ci wetam daan ne ko lenn rek laa lay doyee est-ce que gis nga ni taw bi tawee tey ni mu neexee. nee na mu ne ko waaw taw bi kay neex na. nee na waa ji ne ko nag gis nga taw bu neex bii lenn rek moo ci neex. nee na mu ne waa ji lan moo neex ci taw bi. nee na waa ji ne ko nga am ci sa xale bu ndaw boo xamante ne musta am góor musta xam góor plutôt nga daal di ko ci laal yu neex. ngeen baal ma nag mbokku internet di noonu la ko ci ndaw si waxee. ma ne ko ca cey moo tax tey leen seen doom yi bàyyi ay maye doom. nee na nag bi ko waa ji waxee loolu moom tamit mu daal di jóg taxaw tiim waa ji daan ne ko laal yu neex yooyu nga wax soo ko defee sa ndey bu la sukk jur ba pare après man nag soo ma ko defee dinaa nangu. nee na nag bi mu waxee loolu waa ji ba pare ba tey ngeen baal ma rek ci kàddu gi bi mu waxee loolu waa ji ba pare nee na muy génn waaxu di génn mel ni kuy daw balaa waa ji di ko jàpp. nee na waa ji daal di koy pàdd bi ko waa ji pàddee nag mu daal di daanu. nee na waa ji jàpp ko ci néeg bi ndax tey ñoom ñaar kese ñoo nekkoon ci kër gi. nee na waa ji kërteeg moom ba mujj koo jekku daal di koy yàq. nee na bi ko waa ji yàqee nag affaire bi dikkee ko si biir bu méttee metti mu yendoo tëdd ba yàlla def ñoom tàntaam daal di ñibbisi. mu ne bi ñoom tàntaam ñibbisee tàntaam seetlu ko ni mu tëddee feebar mu metti. nee na tànta ji daal di toog ci ëtt bi ne ko yow diw lan moo la dal bi ma wàccee ba tey dangaa tëdd. nee na bi nga xamee ne tànta ji wax na loolu rek kii di waa ji ko violé moo njëkkantu di tontu naan ko diw de suba ba léegi ba nga génnee kër gi ba tey daa tëdd. nee na nag moom it mu jaare fa noppi daal ne tànta ji waaw dama sibbiru. nee na nag tànta ji daal di dem wutal ko ay garab daal di koy ñëw jox. nee na mu mujjee noppi waxul tànta ji li nga xam ne moom la ko waa ji def. waa ji njëkkantu di tontu naan dafa feebar. nee na nag lu waral waxul tànta ji dara ndax nee na tànta ji da koo napp. tànta ji dafa yóbbu fitam mayu ko kanam mayu ko dara. nee na ragal na tànta ji ragal boo xamante ne temps en temps tànta ji ku ne buy ñibbisi parfois bu rombee matt da koy for pour xambee ko taal. waaye nee na moom fit bi dafa demoon ba nga xam ne bu séenee tànta ji for matt pour xambee ko taal rek day daw dafa ne matt moomu tànta ji for ci moom la ko daal di jëmale. nee na nag wax dëgg fa yàlla moom it loolu nag comme tànta ji noonu la dëkkeek moom nee na nag moom it mu daal di ragal a wax tànta ji li nga xamante ne loolu la ko doomu njëkkeem bi daal di def. nee na mu nekkee noonu tànta ji di ko jox ay garab muy naan ba yàlla def nag mu daal di tane. bi mu tanee mu continuer waat buum ca mboy ga bu ñu xëyee ñoom ñëpp ñu dem bàyyi ko ca kër ga nag mu continuer maninam continuer noonu. nee na yaay ji toppatoo ko lijjantiwu ko gestuwul ginnaaw ni mu ko bàyyee Sénégal dem Mauritanie yaay ji moom mi ngi nekk ci li mu nekk faaleetu ko. nee na nag bi mu dëkkee noonu ba mu yàgg mu jékki-jékki mu daal di dem Dakar moom xale bu jigéen bi mu demee Dakar mu fekki fa maamam bi jur yaayam daal di fay ne. nee na mu nekk ak maamam bi foofu ba ay jamono. nee na yaayam nag daal di ñëwoon Sénégal di seet si ay mbokkam bi nga xamee ne yaay ji ñëw na fekk ko Dakar kër maamam. nee na xam naa yaay ji xool ko xam ne léegi disket la war naa mën liggéey. nee na yaay ji daan ne maam ji kii daal bàyyil ma yóbbaale ko Mauritanie. nee na nag foofu sax mu xaw a kontaan jàpp ne léegi comme yaayam fekk na ko Sénégal bëgg na koo jël yóbbu xëy na bu demee dina ko toppatoo ba ca war. waaye nee na mbokku internet di ndekete yoo yaay ji lenn rek la soxla woon maanaam jël ko yóbbu ko Mauritanie bu ko defee wutal ko fa liggéey bu am doole pour muy liggéey bu ko defee yaay ji di encaisser di lekk looloo taxoon yaay ji jël ko yóbbu ko Mauritanie. ndax nee na bi ko yaay ji jëlee ci maam ji xolam bi xawoon na sedd mu ne léegi dina jege yaayam au moins nakkar yim doon dudd daal di wàññeeku. waaye nag mbokku internet di nee na bi mu eggee Mauritanie dafa mel ni ci la gën a sonn ndax nag yaay ji toppatoo ba mu ko war a toppatoo wu ko. ndax nee na yaay ji dafa egsi rek daal di dem wutali ko benn liggéey boo xam ne liggéey bu am xaalis la. mais nee na bi mu demee di ko liggéey yaay ji bu weer bi deewee yaay ji mooy waaxu ba ca kër naar bi muy liggéeyee encaissé xaalis bi bu ko encaissé
daal di ci faj ay soxlaam, robb du ko ci jëndal dara daal ba dara booloo jeex yaay ji du ko ci jëndal. nee na nag moom mu dëkkee noonu ñamewu la wax yaay ji dara, bu yaay ji fayee koo xaalisam bi lekk. moom nag yàlla def nee na mu mujjee nekk benn xale boo xamante ne xale bu teel a jël ay responsabilité am la, ndax nag xam na ne amul kenn ku koy jàppale ci àddina wala ku koy taxawu. nee na mujj gi su soxlaa dara moom moo koy lijjantil boppam, bu soxlaa yére war a dem xew moom moo koy lijjantil boppam, ndax nag yaayam leen rek la am ak moom affaire mooy gis salaire am bi weer dee mu dem récupérer ko daal di koy lekk bàyyi ko dara ba dara booloo jeex yaay ji du ko jox. waaye nag comme sañta wax nee na mu boole lu ko neex ak lu ko naqari continuer bu amee soxlaam dem lijjanti ko. yaay ji du jéem a sax lijjanti fan la jëlee yére bu bees bi mu sol wala dàll bu mu sol, ndax nag yaay ji xam na ne xaalisu salaire am bi yépp moom moo koy jël di ko lekk. nee na mu dëkkee noonu ba yàlla def nag ay jëmmi jamono mbokku internet di mu daal di xamanteek benn waay. bi mu xamanteeg waa ji nee na moog waa ji ñuy bëggante ba yàlla def nag papay waa ji di ñu dégg ne léegi mu ñibbisi foofu ca Mauritanie. nee na ñenn ci ay nitam ne ko tey ngaa bàyyi waa ji ndax papaam mi ngi ñibbisi te papaam xam nga ne bu ñibbisee du nangu seen diggante. waaye nag nee na moom mu daal di lànk rek ne waa ji la bëgg du ko mës a bàyyi. nee na nag rumeur yooyu di daw ba yàlla daal di def rumeur yi daal di tokk ci papay nopp waa ji nopp papay waa ji plutôt ngeen baal ma de nopp papay waa ji. léegi nag papay waa ji daal di yëg ne moom xale bu jigéen bi ku bëgg doomam bu góor bi la, ndax ñëpp wax nañu nee na du ko bàyyi. nee na nag ci la papay xale bu góor bi décidé ñëw nag pour waxtaan ak papaam, ndax nee na papaam sax mu ngi Mauritanie pour xool nan la ñuy def ba daganal digganteem ak xale bu góor bi. ma ne ko ca cey na moon naa kaasu kafe gi de. nee na papay xale bu góor bi daal di ñëw jubali ci papaam. bi mu jubali jee ci papaam daal ne ko comme sa doom ji ak sama doom ji dañoo bëggante ba wax ji law na ba dugg samay nopp, léegi daal dama bëggoon ñu daal di daganal seen diggante comme ñaari xale yu ñu bëggante la. nee na nag bi nga xamee ne papay xale bu góor bi wax na loolu, nee na moom ci boppam papaam daan ne papay xale bu góor bi ñaata nga yor ci sa poos bu ko defee ñu daganal seen diggante. nee na papay xale bu góor bi daal di génne 10 000 francs daal di koy jox papaam. nee na sëyam 10 000 francs lañ ko takkee. nee na nag yàlla def bi ñu takkee sëy bi ci 10 000 francs après ñu daal di koy muur mu dem sëyi kër xale bu góor bi, ndax nag nee na gënaloon na ko torture yi nga xamante ne moom la ko yaay ji doon torturer foofu ca Mauritanie. nee na nag yàlla def mu dem sëyi, waaye malgré bëggante ba mu bëggante woon ak xale bu góor bi 1 mois rek la ñu dund ñoom ñaar ci jàmm ak salaam, amuñu benn problème. waaye nee na mujj gi xale bu góor bi dafa mel ni ku soppeeku, di ko jàpp di ko dóor guddi di ko dóor bëccëg. nee na day ëmb ba diis sax xale bu góor bi di ko dóor yi metti ba tax na ëmb na fa yoon lu tolloo ko juróom-ñaari ëmb na ko fa. ëmb yi duñu mujjee egg, maanaam day ëmb ba ca digg ba xale bu góor bi dóor ko ba mu mujjee avorté ba tax na nekk na fa ay at yoo xamante ne à chaque fois bu ëmbee rek ëmb bi day mujjee tuuru. mais nee na malgré loolu mu ne moom na daal di toog rek muñ, ndax xam na ne moom amul jëmukaay, ndax yaayam ji ko indi Mauritanie aussi jëlul ci moom a benn responsabilité. nee na mu dëkkee noonu ba yàlla daal di dogal kii di papay xale bu góor bi daal di génn àddina, yaayu xale bu góor bi aussi daal di génn àddina. nee na bi nga xamee ne yaayu xale bu góor bi génn na àddina ak papaam, nee na ñoom ñaar kese ñoo desoon ci biir kër gi. nee na mujj gi jëkkër ji ne ko nañ dem luwe ji benn néeg ñu daal di fay dëkk ko maag yow kese ñoo des ci biir kër gi. nee na nag bañ fa dëkkee ñu continuer noonu ñoom ñaar ci biir kër bi dëkkee noonu malgré xuloo xeex jàppal bàyyil dóor. nee na parfois jëkkër ji day jaaxaan ci kaw lal bi, bu xëyee bu ko laajee dépense jëkkër ji ne ko awma. nee na des fois mu toog ay journée yoo xamante ne ndox kese lay yendoo naan ba guddi mu dem tëdd du lekk du naan. jëkkër ji bu xëyee danaan awma dara, jaaxaan ci kaw lal bi di ko xool, du dërëm du ñaar dërëm, bu ko defee du am lenn lu mu lekk waaye mu continuer di muñ. ñu dëkkee noonu ba en 2013 yàlla daal di def ci fin 2013 mu daal di ëmb. cette fois-ci nag yàlla daal di koy dimbali ëmb boobu daal di mucc ba en début 2014 la daal di am doom. nee na bi mu amee doom muy taawam bu jigéen bi, nee na yàlla def nag bi nga xamee ne am na doom ba pare benn instant mu jékki-jékki moom ci boppam mu bëggoon a dem seeti ki nga xamante ne moo di yaayam. nee na nag bi mu demee pour seeti yaayam mu dem, bi mu demee nekk fa ba yàlla def jour bi nga xamante ne ci la waroon a ñibbisi.
nee na nag yaayam daal di jël téléphone bi daal di woo kii di jëkkëram bi mu woowee jëkkëram ne ko diw de nee na dafa bëggoon a ñibbisi waaye dafa guddi est-ce que du fanaan ba suba rek mu doog a ñëw. nee na jëkkër ji daal di tontu yaay ji ne ko ah diw waaw tey la waxoon lay ñibbisi de waaye comme dafa guddee ba day fanaan na fanaan ba suba mu daal di ñëw. nee na nag yaay ji bi mu coupé waxu ko carrément li nga xamante ne loolu la jëkkër ji wax. nee na yaay ji dane ko sa jëkkër nee na lu mu guddi guddi nga ñibbisi. nee na moom tamit comme loolu la yaay ji wax ne la jëkkër ji wax mu daal di dajale ay bagage am daal di wutali kër jëkkëram pour ñibbi. nee na bi mu egsee fi nga xamante ne moo di kër jëkkër ji nee na tombeeg benn njëkkee mu nga fa woon. nee na njëkke bi daal di koy kar ne ko diw mu ne naam. nee na njëkke bi ne ko soo duggee bul wax dara man maa la ko ñaan ngir jëmmi rasulilaay. nee na mu ne njëkke bi lan la. nee na njëkke bi ne ko bul wax dara rek maa la ko ñaan. nee na mu ne njëkke bi amul problème su ma duggee du ma wax dara. nee na nag ci la jubsee buntu néegam mu seen dallu jigéen ci buntu néeg bi. nee na mu fël rido bi fekk jëkkëram ak benn xale bu jigéen ci kaw lal bi. nee na nag bëggoon na muñ li nga xamante ne loolu la ko njëkk bi wax waaye nag nañ waxante dëgg benn jigéen mënul muñ fekk sa jëkkër ak jigéen ci sa propre kawlal te doo wax. nee na nag ci la daal di waxee bi mu waxee rek jëkkër ji daal di koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee ba pare wëlbatiku ne ko may naa la sa baat jëlal say bagage nga génn sama kër te nag bagage yi ngay jël bul jël lal bul jël matelas bul jël dara yow daal bagage yu sew sewaan yi ngay jël ak say yére nga dem. nee na nag ci la dajalee ay boolam yi nga xamante ne moom la fa indi woon ak ay yéreem mu daal di génn. bi mu génnee nag nee na bool yaag yooyu sax dakaa mujjee daal di maye ndax amul nu mu ko yenoo ba yóbbu ko. nee na ci noonu mu jël ay bagage am dellu fi nga xamante ne moo di kër yaayam. yaay ji nag am na responsabilité ci tas bi ndax jëkkër ji dane ko woon fanaanal. bu ko yaay ji waxoon dëgg bi du dem bay gis action yooyu ba sëy bi di tas. waaye mbokku internet yi bi mu demee yaay ji encore commencé di ko siis ndax nag nee na sëy tas boobu bi muy am dem na ba amoon fa ñaari doom. nee na mu nekk fa yaay ji sonal ko di ko siis. nee na parfois yaay ji naan ko boo liggéeyul doo lekk te boo lekkul di nga xool nan ngay dundalee sa ñaari doom. nee na mu nekk fa yaay ji tongal ko witt di ko siis moom ak ñaari doomam yi. nee na mu dëkkee métit boobu ba benn bis rek yaay ji xëy daan ne ko léegi sax danga may abal sama kër ci boppam nga may abal. nee na nag bi ko yaay ji génnee mu daal di génn moom ak ñaari doomam. bi mu génnee amul fenn fu mu jëm. nee na benn dëkkandoowam daal di koy ne yor naa fii benn baraag demal ci baraag bi nga daal di fay fanaan. nee na nag mu daal di dem ca baraag ba bale ko ba mu set daal di fay lal pour tëdd mook ñaari doomam yi. waaye nee na guddi googu wax dëgg fa yàlla dañoo fanaanooy guddi gu méttee métti. guddi gi tukulóor naan jàmm cofeel e kalumbam moom la ñu fanaan ndax nee na guddi boobu ay fel moo leen doon màtt mook doomi. ndax nee na fel yoo xamante ne dañu dijji suur ba nga xam ne fel bu la màtt boo ko jàppee day toj ci sa loxo yi deret bi xonk cor tellement que fel yi dañoo dijji. nee na nag guddi googu mu nekk guddi gu metti ba yàlla dimbali leen bër set nag ci la xamee ne kon baraag bi moom mënu fee tëdd moom ak ay doomam ndax tellement que fel yi dañoo bëri. nee na nag ci la jógee di dem ba gis benn bayaal boo xamante ne xam na ne fii kat bu fi defee mbaar dina fi mën a tëdd. nee na nag yàlla daal di def mu daal di fay defar mbaaram daal di koy takk ba mu mel ni forme nekk. nee na nag actuellement nii foofu la nekk ci mbaar mi moom ak ñaari doomam yi ñu fay tëdd di fa yeewoo. nee na nag mbokku internet di mbaar moomu nga xam ne tey fa la nekk tax na ku ko romb ca mbaar mi danga koy xeeb ba dangay yaakaar ne soo ñëwee rek di nga mën a def ak moom naka sudul noonu. te moom nag nee na moom dafa bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na moom ñaanul yàlla di def naka sudul noonu ba tax na nag téye boobu mu téye boppam tural na ko ay conséquences ak coono ndax nag xeeb gi nga xamante ne moom la ko nit ñi à chaque fois yenn góor ñi di ko xeeb ndax mbaar gi mu dëkk dañuy jàpp ne dafa soxla ndimbal de telle sorte que bu ñu ñëwee wax ak moom waxi caaxaan rek day nangu. waaye nag nee na moom ci xeet bi mu bokk affaire caaxaan yooyu xalaatu koo def ci àddinaam. mbokku internet yi mu ne ko ca cey am na yaay yu nekk billaahi. nee na nag actuellement nii muy waxee ñun mi ngi dëkk ca mbaar ba
amul liggéey ndax nee na am nay jamono ñëwoon na Sénégal fii dénkaane doomam ju ndaw ji ba am Sénégal ay 3 mois nee na benn Tabaski la woon mu daal di ñibbi moom nag sénégalaise la waaye nag lu tax mënatul a ñibbi si Sénégal définitivement ñëw toog parce que dem na ba tàmm Mauritanie beneen bi aussi mooy ñaari waajuram yëpp ñu ngi Mauritanie toog donc mu ne moom na toog donte ay waajuram génne nañ ko mais na toog rek daal di leen di jege comme ñoom ñu ngi foofu ca Mauritanie. nee na nag ci mbaaram moomu mu nekk wax dëgg fa yàlla mu fay dund ay conditions yu méttee métti ndax nag nee na suñu vocal yi histoire bi may raconté mi ngi ñu ko envoyé jouru korité te nee na sax bi mu ñu koy envoyé lan moo tax yaramam daw ba mu ñu koy envoyé pour ñu jàllaleel ko émission nettali ndax nee na jouru korité boobu dafa daal di jël ñaari doomam mi daal di dugg ci biir koñ bi pour xooli fan la ñu añee ci biir Mauritanie kanta moom nag mu daal di jël miisu mburu la jënd ndax nee na téeméer kese la yoroon mu jënd ci miisu mburu jënd wargaam ak suukar toog nag di ataaye nee na ataaye boobu ak mburu moomu moom la fas yéene añee bisu jouru korité bi ñu daal di génn te nee na avant loolu sax da daan toog ay guddi yoo xam ne du am lu mu lekk da daan dem di ñaanali doomam ju ndaw ji lu mu lekk bu ko defee moom mu daal di muñ moom ak doomam bi nga xamante ne ñoo xaw a gën a tane. nee na nag muy condition yu méttee imagineel jouru korité nga baq sa ay doom pour ñu wuti fu ñu lekkee añu korité ndax nee na mënul woon a seetaan xale yi bisu korité du ñu am lu ñu añ kanta moom yaay ji nag ci bi xale yi demee di wuti fu ñu añee ji jouru korité bi ci la demee nag moom daal di jënd mi su mburóom ak wargaam ak suukaram daal di teg ak gerteem toog di naan ataayaam di lekk gerteem ak mburóom daal di jàpp njàmburam xam ne nag bisu korité bi lii la ko ci yàlla jagleel na ko daal di def mbokk internet di nag nee muy situation bu méttee métti ak mbaar mi nga xamante ne ci la dëkk loolu tamit neexul ndax ku ne xam na ne mbaar nawet bu la fa fekkee wala yenn ngelaw yu am doole yi sax mbaar mi mun naa dal sa kaw muy sàkku nag situation bu métti bi muy dund moom nee na dafa bëgg rek ku ko jàppale mu am ci lu mu jàppale nag mooy mu am lu dëgër loo xamante ne dina ci mën a dem louer benn néeg sax au moins mu daal ci dëkk comme ça mu daal di génn ci situation mbaar bi mu dëkk ndax nag nee na bëggul a def lu bon te mbaar mi moom tax na gaa yi ñame ko torop fuñ ko rombee rek dañuy am envie ñëw proposer ko nekk ak moom te nag moom wax dëgg fa yàlla moom du genre nit boobu te ñaanul yàlla def ko ndax nag xeet bi mu bokk nee na xalaatul di def caaxaan te it bëggul di ko def nee na tamit wax dëgg fa yàlla émission nettali it nekk na émission boo xamante ne bu xolam méttee wala bu amee lu ko nakkari day fexe ba télécharger émission nettali donte amul connexion nee na dina ko jaral mu dem wëri wifi ya jege ca koñ ba daal di capturer wifi yi daal di toog a télécharger émission nettali bu ko télécharger dooga nag dugg ca mbaaram moomu nga xam ne mooy néegam mu toog fa nag seetaan émission nettali bu ko defee xel mi daal di dal bu baax a baax moom nag nee na pour leeral ni moom dafay faral di suivre émission nettali ak it di bàyyi xel bépp histoire bu daw ci nettali ba tax na histoire yi di ko soulager mooy nee na day topp nettali ba xam na moment weeru koor bu jubsi ak yépp ndax nee na doomam bi nga xamante ne moo xaw a dëgër mu samay tooñ man faatu naan ma waa weeru koor gi mi ngi ñëw di nga xool fan nga koy terminer ak kaasu café di ko wax bébé boobu merci kon loolu la ma tooñee waaye kaasu café yi delsiwaat na incha allah c'était juste rek pour moom dafa ne ma jàllale ko pour wax ne moom émission nettali da koo bàyyi xel nee na nag muy sàkku yéen internautes yi ngeen jàppale ko rek ci lu dëgër lu mu jàpp ndax nag ku ne xamante ne lu toll ni jouru korité ngay lekk mburu ak ataaya kese bakk say doom te à chaque fois nga leen ñaanale lu ñu lekk nee na loolu lu metti la nee na nag lu tax actuellement nii liggéey jafe ko Sénégal ndax nee na ku ne xamante ne Mauritanie ak Sénégal dañoo am ay tuuti jafe-jafe beneen bi mooy nee na Mauritaniens yi dañoo commencé di sonal foofu sénégalais yi fa nekk nee na ba tax na moom liggéey ba mu fa amoon looloo tax nag mu daal di koy ñàkk nee na nag ku ko ci mën a jàppale rek ngir yàlla au moins mu daaj table mën cee am néeg bu mu luwe wala it daal di jàppale doom yi ndax mbaar mi moom wax dëgg fa yàlla tax na gaa yi ñamee ko fu ñu toll rek di bëgg a def ak moom caaxaan te moom nag wax dëgg fa yàlla ay caaxaan waxu ci dara ay ca mi ngi noonu mbokku internet di képp ku bëgg a jàppale ndaw si rek nga jàppale ko ndaw si nag xàmme naa ko moom histoire am bi indi woon na ko fi bu yàgg waaye histoire bi ndeysaan dafa réeroon booba sax ci beneen anam la ko nettalee woon xam naa boobu du korite gi passé mu egseegul woon waxoon nañu mbaar meek ak doomi ndeysaan ak yaay ji ni mu ko sonalee woon léegi nag mu yokku ci lii bi nga xamee ne moom la dund ci jouru korite bi passé mais nag ñu koy jéggalu bu baax a baax ci histoire bi mu indi woon histoire bi daal di ñuy réer may waxaat rek mbokku interne
internautes yi gis ngeen ndaw si macha allah ndeysaan dafa am patience indi woon na fi histoire am yàgg na trop histoire bi échappé ñu mais malgré loolu toog na ba comprendre ne histoire bi daf ñoo réer mu daal ñu koy envoyé waat ba dundaat fi leneen loo xam ne sax dolliwaat na ko ci comme lu mel ni jour Korité bi nga xam ne mburu ak ataaya la doon añee loolu yëpp après mu dolliwaat ko ci mais je me rappelle très bien déglu woon naa ko ba waroon koo jàllale far histoire bi réeraan ma te bu la réeree pour nga dégluwaat ko day nekkaat beneen problème ndax day am ay mots yu la ci échappé mais ñu maa ngi ko ciy jéggalu bu baax a baax soxna si wax dëgg fa yàlla kontaan naa si ni nga def découragé woo daal di indiwaat sa histoire bi ñu jàllaleel la ko ci émission nettali ci des rek yàlla na la yàlla may xolu muñ yàlla teggi la nattu ba nga am néeg bu normal ndax mbaar moom wóorul à tout moment mun na daanu ngelaw bu am doole mun na ko daaneel taw bu am doole aussi mun na ko daaneel waaye loolu yëpp ndogalu suñu borom la yàlla mi la ko teg yàlla na la aar daal ba daal di koy teggi waaye it ku ko mën a jàppale ba mbaar moomu mu daal di ciy jóge nga jàppale ko ci moom nag ci nu mu liggéeyee ba mën a génn situation boobu loolu la sàkku mbokku internet di ngeen jàppale ko ci bu baax a baax ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek dañuy faral di suivre émission nettali ña nekkee ca bitim réew Absa Diop Baye Moussa Diop waaye El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Cissé Belgique Ismaïla Fall a Wokam di nuyu Maam Tabara Diène Pikine ak tali bu mag ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaan émission nettali di commentaire ku ci mel ni Fatou Kiné sama tooma waaye tamit bu ndaw bey ñoom Noura Sène ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Banda Diallo Italie yéen ñëpp daal en tout cas bàyyiwuma ci kenn képp kuy bàyyi sa commentaire ci émission nettali rek man Fatou maa ngi lay ziar bu baax a baax di am ci yow mbégte bu baax a baax ay ca mi ngi noonu Debbo moo nekkoon ci caméra bi di ko jaajëfal bu baax a baax nuy le DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ay ca sama bébé boobu ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café